أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk daara ji ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar waaye di ñëw ak yéen ci seen dars Alfiya ibnu Malik ñu tolloon ci buntub mawsul waaye itam tolloon ci ayyu ak i'raabam ak itam binaam ñu waxoon ci dars bale jàll te jamono yi ñuy jàng itam al asmaul mabniya mu bokkoon ci al mawsul ñu waxoon ne dañ koy binaa ba mu des ayu moom dañ koy i'raab ayu moomu nag i'raab bi daa ëpp binaa bi ndax binaa bi moom ci benn anam rek dañ koy binaa mooy bu fekkee dafa laaf ñu dagg sadru silaam su boobaa dañ koy binaa waaye nag ci anam yi ci des moom dañ koy i'raab loo taxoon ñu leeraloon la ko ci taalif ba wax la ne ayu bu laafee wala bu laafut nga gis sadru sila ràññeel ma foofii mandargam i'raab la bu laaful it boole gisoo sadru sila xaalun bi xaalin foofa it i'raab la kon leeraloon barab yi ñu koy i'raabe waaye wax na it benn barab rek lañ koy binaa waaye dañuy continuer itam ci loolu ñu doon jàngale ci li ñu jublu ci sadru sila te mooy njëlbeenu sila te mooy aid bi te wala boog li ñuy tudde damir bi nga xam ne mooy dellu ca mawsul ma nga xam ne mooy njëlbeenuk sila mën naa nekk damir boo xam ne damir rafon la ndax day nekk mubtada su boobaa nag bu dee ci ayu moom dagg gi miin nañ ko ndax leeraloon nañ la ko ci nañ koy daggee nañ ko du dagge waaye nag xëy na ci des moom lay bëgg a ñëw nii moo tax ci la bayit yi di jëm moo tax mu ne wa baaduhum lenn ci ñoom i'raab nañ ayyan ayu mutlaqan fu mu mën a nekk daa bëgg a wax ne am na ci ñoo xam ne te mooy kuufi yu ne la ci jublu maanaam ñoom ayu moom moo xam mu laaf ñu dagg sadru silla gi wala fu mu mën a doon moom dañ koy i'raab ñoom maanaam ayu daal dañ koy i'raab mutlaqan amul fuñ naan dañ ko fay binaa xam nga li nga jàngoon mooy ayu même bi mu ñëwee ci alquran sax su ma la nan sa anna min kulli sihatin ayyuhum nga wax te waxu ayyuhum nga xam ne foofu dañ ko binaa waaye bu dee ñii ma la wax ñi moom dañ koy i'raab fu mu mën a doon moo tax mu ne bu baax defum leen ci ñoom i'raab dañ ko i'raab lañ i'raab mooy ayu mutlaqan nag waaye nag foofu kon fara wax ji yam nga ñëwaat fii nag wa yaqtafi dana roy ayyan ayu xayru ayin kudul ayi fii sal xas fi ci gële xasaf xam nga ayu moom waxoon nga ne xasaf sadru silaam mooy dagg njëlbeenu sila gi loolu moom siiw na min nañ ko waaye nag mu mel ne kon da ngay laaj ne waaw moo suuli ci des moom ndax dañ dagg seen njëlbeenu sila mënees na ko dagg ñu la axa kay kudul ayu mën na ca roy ayu moo tax mu ne wa yaqtafi dana roy kan mooy roy xayru ayin kudul ayu mooy kan mooy yeneen mawsul yi ci des kudul ayu ku muy roy ayyan ayu wala moom nga ne wa yaqtafi dana roy ayyan ayu xayru ayin kudul ayu fii saal xas fi ci xasab gi moom kudul ayu mën na ci roy ayu bu doon ci suñu groupe bi mën ngaa wax ne wa yaqtafi dana roy ayyan moodu kama xayru ayin kudul moodu kama Abdoulaye Ñang imam Idrissa Cheikh Tidiane Sarr Malick Mbay bolle ku ñuy roy moodu kama ci lañ koy roy fii saat xas fi ci dagg groupe bi kit nangootuñ fee jaar ci loolu lañ koy roy waaye mën ngaa wax fii ci baabul mawsul ne kon wa yaqtafi dana roy ayyan ayu kuy roy ayu xayru ayin kudul ayu te mooy yeneen mawsul yi ci lañ koy roy fii saat xas fi ci dagg seen njëlbeenu si la kañ lañ ko ci roy in yustatal bu fekkee njëlbeenu si la ga dafa gudd su boobaa dañ ko ci roy in yustatal ndéem gudd na waslu njëlbeenu si la ga waaw nga ne njëlbeenu si la nu muy gudde
in istatal ndéem gudd na waslun silla sa bu fekkee silla sa gudd na su boobaa mën nañoo roy ayu ci dagg seen njëlbeenu silla nag fi ngay xamee ni gudd na mooy bu fekkee mën na ñetti baat masalan nga wax ne jaa a dikk na allasi ka nga xam ne huwa moom daaribun aji dóor la saydan sayid nga xam ne foofu boo xoolee allasi mooy mawsul mi huwa mooy njëlbeenu silaam mooy mubtada mi daaribun mooy xabari huwa zaydan di mafulu daarib boo xoolee foofu silla si mën na ñetti baat nga xam ne kon huwa daaribun mooy mubtada xabar daariban di maful saydan di maful bihi jumlay huwa daaribun saydan nag mooy sillatul mawsul foofu nag nga dagg njëlbeenu silla gi te mooy huwa nga ne jaa allasi daaribun saydan su boobaa loolu mën naa nekk nga xam ne foofu kon luñ fa dagg mooy huwa njëlbeenu silla la de njëlbeenu sillas kan allasi lu tax ñu dagg njëlbeenu sillaam dafa roy ayu ci lum ko roy ayu dañuy dagg njëlbeenu sillaam kon allasi moom itam dañuy dagg njëlbeenu sillaam kañ lañ ko sañ a dagg mooy silla si daa gudd kañ dee gudd bu ma tee ñetti baat waaye nag wal xasaf ga nag indahum fa ñoom kasirun lu bari la mun jëlin tayit lu feeñ la jiit jeneen wax la waaye nag xasaf bari na ci ñoom te feeñ na ci ñoom fu xasaf bëree ak fu mu feeñe fii aidin ci aid boo xam ne muttasilin buy aji jokk la inin tasab ndem nasabu na bi fialin ci fial aw wasfin wala lu mel ni wasaf kaman comme lu mel ni kii man narju yahab kaman nekk comme li nga xam ne man ka nga xam ne narju danañ ko yaakaar yahabu dana maye mu ne waaye nag xasaf ga moom dana bari ci aid boo xam ne dafa nekk damir muttasil boo xam ne li ko nasab ab fial la wala li ko nasab ab wasaf la mu nekk maful bihi la bëgg a wax rek maanaam daal aid moom bu nekkee maful bihi su boobaa dañ koy xasaf lu bëree bëri loolu sax jàngoon nga ko bi ñuy jàng maasa sanaata ak maasa darabta ak yu mel noonu nga xam ne bu fekkee maa gi ak daa gi dañ leen teqale nga xam ne foofu dañ naan buñ ne maada dañ leen a teqale nga xam ne maa gi day nekk mubtada daa gi nekk xabaram darabta nekk fi'lu fa'il fu baa nag dañuy dagg aid bële nga xam ne maada darabtahu lan mooy li nga xam ne lay doon maada darabtahu lan mooy li nga xam ne darabtahu dóor nga ko waaw wala maasa faalta lan mooy li nga xam ne faalta def nga ko xaa googu lu bëri dañ koy dagg xaa googu nag mooy maf'ul bihi damir la boo xam ne muttasil la li ko nasab mooy fi'al nga xam ne foofu da nga naan maa mubtada la daa nekk xabar sanaata nekk fi'alu wa fa'il maf'ul bihi ma nag te mooy xooga su boobaa dañ koy xasab loolu lu bëree bëri dañ koy xasafe loolu moo bëgg a wax ni kon daa bëgg a wax ne rek aid daal bu fekkee damiru nasb la su boobaa lu bëree bëri dañ koy xasaf mu jox la ci misaal kaman narju yahab man mawsul la narju nekk fi'lu mudaari bu ko defee nag foofu lim doonoon mooy narjuhu la woon narjuhu kaman nag ka nga xam ne narjuhu danañu ko yaakaar moom yahab dana maye xaagoogu nag lu bëree bëri dañ koy dagg lu tax ñu koy dagg dafa nekk damiru nasbu nekk aid boo xam day dellu ci mawsul ba te fi'ala ko nasab su boobaa lu bëree bëri mën dañ ko dagg yaalamu maa tusirruuna wa maa tu'linuuna ay yaalamu maa tusirruunahu wa maa tu'linuunahu foofa it gis nga ne dagg nañ xaagoogu muy damir te la ko nasab mooy fi'al wala sax mu nekk wasaf nag Ibnu Maalik misaalu ko fii waaye mën nañ koo misaal comme lu mel ne nga ne allasi ana mu'tika dirhamun allasi la nga xam ne ana man mu'tika aji jox laa la kooga nag da nga ko dagg mooy xaaga dirhamun ab dërëm la foofu it dagar na nga dagg ko mooy allasi mubtada la ana nekk mubtada saani mu'tika nekk xabar ana mu'tika nag da ngay gis ne ismu faa'il la te wasaf la mooy ismu faa'il la kon wasfu la bu ko defee nekk xabar boo xam ne dañ koy rafo ci lu jiitu maa xablal yaa ana mu'ti la woon maa xabla yaa waxu mudaaf waxuwa alkaaf damir muttasil ndax kaaf googu dañ jàpp ne ci fi'al la jóg te mooy ismu faa'il rek day yor atte fi'al mooy maf'ul bihi awal parce que baabu ata day nasab ñaari maf'ul haa googu nga xam ne ca lañ dagge mooy maf'ulu saani kon foofu
dañuy gis ne kon la ko nasab mooy wasaf loolu nag boobaa sañes na ko dagg loolu la xam kon mu ne allasi mubtada la ana mubtada saani mu'ti nekk xabaru ana nekk ci damaguñ nattale ci yaa gi alaama xablal yaa kaaf gi maful awal xaa giñ fi dagg nekk maful saani dirhamun nag nekk xabaru allasi kon loolu mooy li nga xamante ni bii loolu la jublu ci wax jooju kon ñu daaneel audio boobu yamandi foofu te dugg ci saraa bi tuuti rek gën ko leeral incha allah bay di nag nga bàyyi ci xel daanaka maxnaa mi day xaw a gàtt maxnaa mi day jege ndax day wax ñaari baat mu mën a tënk am maxnaa rek mu yam foofu mu continué waat kon uñu indi sasal waslun fa la wax jayam mooy bu fekkee si la si gudd na nga ne ko waaw bu guddul nag mooy wa in lam yustatal bu dee guddul nag lu cay xew fal xas fa xasaf ga moom nazaru néew na bu dee si la su guddul moom di ko xasaf loolu dafa néew kon comme nga ne jaa dikk na alisi nga xam ne qaa'imun aji taxaw la nga xam ne foofa huwa qaa'imun moo fa war a nekk huwa moom qaa'imun aji taxaw la nga dem dagg huwa ga te si la sa néew loolu moom bëriwut lu tax si la si néew mooy si la si ñaari baat la te mooy huwa qaa'imun mooy mubtada xabar su boobaa nag moom dagg ko moom foofu dañ koy bañ moo tax mu ne la wa in lam yustatal bu fekkee si la si guddul fal xasfu xasaf gi nag nasuru néew la moom dafa néew fo wax ji jàppal ne foofu la yam mu ñëwaat ci jeneen wax waaye wa abaw bañ nañ itam an yuxtasal ñu dee ko fi dagg in saloha ndem yéwén na albaaxi la ca des li waslin di ñeel si la mukk ma lin mooy juñ matale wala mukk mi lin ju aji mat loolu jeneen wax la waaye itam bañ nañ ñu koy dagg bu fekkee li des ci jumla li des ci sila si mën na sila buñ ko daggee li ciy des mën na sila suba dañuy bañ ñu dagg ko masalan nga ne jaa dikk na allasi ka nga xam ne huwa moom aboofu baayam qaa'imun aji taxaw la foofu gis nga am na jaa muy fi'lu maadin allasi mawsul la muy faaxil ji huwa nekk mubtada abuhu nekk mubtada saani qaa'imun nekk xabar bu ko defee nag jumlay qaa'imun abuhu qaa'imun mooy xabari huwa jumlay huwa xabu qaa'imun mooy silatul mawsul foofu nag dañuy bañ ñu dagg huwa ga ngir lu tax buñ ko daggee abuhu qaa'imun day mat sila ndax lu tax sila day nekk jumla wala mu nekk sibhu jumla te foofu mën na jumla kon su boobaa ndax nga ne jaa allasi huwa abuhu qaa'imun ak nga ne jaa allasi abuhu qaa'imun xam nga ñoo yemoo li ñu bañ nag mooy nga ne jaa allasi abuhu qaa'imun ne waa ji liiral mu liir na jaa allasi abuhu qaa'imun nga ne ko am na lu ñu fi dagg de mu ne lu ñu fi daggee nga ne ko huwa sadr si léegi dañ ko dagg te yow mi jàng yaa ko war ràññetle su boobaa dañ koy bañ daal dañoo bëgg bu fekkee da nga koy dagg nga ne jaa allasi abuhu qaa'imun ñu xam ne da nga koo dagg bu fekkee da nga koy tudd nga ne jaa allasi huwa abuhu qaa'imun ñu xam ne da nga koy tudd waaye li ñuy bañ nga ne jaa allasi abuhu qaa'imun ba pare bëgg a wane ne nag léegi kii liir moom bu ñëwee mooy wane ne fii huwa gi ñu fi dagg moo ko fi indi te li des ci ginnaaw moo su buñ daggee huwa li ciy des mat si la loolu dañ koy bañ loolu moo tax mu ne kon wa abaw an yuxtasal waaw boobu bañ nañ an yuxtasal ni def ko dagg in saluha ndem yëwét na li albaaxi li ci des li waslil mukmil di mat si la bu fekkee buñ daggee njëlbeenu si léegi li ci des mën na si la su boobaa njëlbeenu si léegi dañuy bañ koo dagg boo ko indiwul nag dañuy xam ne indi woo ko moom maanaam boo ne jaa allasi abu xaayimun dañuy xam ne foofa huwa amu foofu mësu faa am waaye boo ne jaa allasi huwa abu xaayimun dañ naan aha kon jaa allasi daal huwa googi mooy mubtada te mooy njëlbeenu si léegi qaayimun abuhu di mubtada saani qaayimun di xabar jumlay abuhu qaayimun di xabari huwa jumlay huwa abuhu qaayimun nag di silatul mawsul la mahalla laha min al i'rab loolu kon loolu la jublu ci kon wa abaw an yuxtasal mën naa nekk itam comme lu mel ni nga ne jaa dikk na ëllëg si nga xam ne yaqumu dana taxaw xam nga jumla yaqumu huwa moom yaqumu dana taxaw ba tey fi ne boo ne huwa yaqumu foofu yi dañuy bañ nga dagg huwa ndax boo ko daggee yaqumu ci boppam fi'lu wa faa'il
su boobaa it mën na silla kon li ñu bëgg mooy nga wax ne huwa yaqumu ñoo xam ne kon moom nga bëgg a wax wala nga ne yaqumu rek ñu xam ne foofa huwa kon mosu fa am kon loolu jubla wax foofu daa bëgg a wax rek ne loolu mu doon misaal léegi bëgg a wax ne ayu moom danañ dagg njëlbeenu sillaam loolu miin nañ ko ndax dars bële moom lañ doon jàngale ca barab yu bëree bëri sax day feeñal barab yi ñu koy i'raabe waaye naka noonu itam kudul ayu danañu dagg sa njëlbeenu silla ayu moom miin nañ ko ci moom waaye kudul ayu it danañ dagg njëlbeenu sillaam waaye nag dañ dagg njëlbeenu sillaam waaye daa am ab sart buñ ca sart lañ ca sart mooy bu fekkee njëlbeenu silla ga bu fekkee silla sa guddul silla su gudd nag moom dañuy jàpp ne mooy silla su man ñetti baat suba silla sa gudd na mën nañoo dagg njëlbeenu silla gi ma ne jaa allazi huwa daaribun saydan huwa daaribun saydan ñetti baat la su boobaa njëlbeenu silla gi di huwa manes na koo dagg te buñ ko daggee du teemu leer mooy yejuus xasf nga xam ne buñ ko xasafee la wax jaa allazi daaribun saydan rek man ngaa wax it comme lu mel ne nga ne maanaa billa si xaayilun làkk saan maanaa déet man billa si di ki nga xam ne xaayilun aji wax la làkk ñeel suwaana waay wala lu ñaaw masalan foofu boo xoolee maanaa billa si huwa moom huwa amoon na fi xaayilun làkk suwaan nga xam ne foofu da nga gis ne njëlbeenu silla gi ëpp na ñetti baat sax foofu huwa xaayilun làkk suwaan su ko defee huwa moom day nekk mubtada xaayilun nekk xabar làkk nekk jaaru majruur soo an nekk maf'uul bihi ci qaayil jumlay huwa qaa'ilun laka soo an nag mooy sillatul mawsuul laa mahalla laha min al-i'raab su boobaa itam silla sa gudd na su boobaa ma des na ko dagg ne maanaa bi lesi qaa'ilun laka suwal dagg huwa ga ndax lu tax silla saa gudd moo tax bu fekkee silla sa guddul moom dagganut comme nga ne jaa lesi huwa qaa'imun rek dem dagg huwa ga ne jaa lesi qaa'imun loolu moom dagganut waaw koo fi yoon nag dañ koy def ñëw na ci alxuraan ñi jàng xiraa xadala si ahsanu te waxuñ ahsana bi maanaam huwa ahsanu lañ bëgg a wax subaa dañoo jàpp ne kon huwa ahsanu foofu dañoo dagg njëlbeenu silla gi te mooy huwa te silla si guddul loolu it ba tey ci kuuf waa kuuf yu ne nga koy gis waaye boo basar yu ne moom loolu ñaara duñ ko def lim jublu woon ci waa boo an yoxtasal mooy bu fekkee silla si it buñ daggee njëlbeen maanaam sadru silla gi day des si silla si mën na silla subaa dëgganut maanaam li ciy des mën na silla subaa dëgganut parce que nga ne jaa la si huwa abuhu muntalixun te jumlay abuhu muntalixun mat silla subaa foofu dëgganut ngay dagg huwa gi wala boo ko daggee nag dañu jàpp ne mosu fee am moom ndax doo ko dagg boo pare naan ki koy jàng koy natt ndax boo ko daggee fii ne huwa googu xam nga day mubtada abuhu di mubtada saani muntalixun di xabar jumlay abuhu muntalixun di xabari huwa jumlay huwa abuhu muntalixun di sillatul mawsul laa mahalla min i'raab ba pare nga ne dagg naa huwa ga te bu kii jàng bu ñëwee nattale ko moom li muy jàpp rek bu ñëwee leen abuhu mubtada muntalixun xabar wa jumla abuhu muntalixun sillatul mawsul laa mahalla min i'raab loolu la jàpp su boobaa kon loolu moom dëgganut foofu naka noonu bu dee lu mel ni jaaroo majruur nga ne jaa allasi huwa fi daari léegi xam nga jaa allasi fi daari rek mën na silla ndax fi daari sibhu jumla la mën na silla waaye nga ne jaa allasi fi daari kii jàng bu ñëwee mooy xam ne jaa allasi huwa fi daari la war a wax su boobaa it mënu koo xam moom bu ñëwee rek boo ko i'raab loo daan jaa allasi fi daari jaa fi'lu maadin allasi faa'il fi daari jaaroo majruur sillatul mawsuul laa mahalla min i'raab la mën a wax waaye mënta wax naan fi daari jaaroo majruur xabaru huwa wa jumlatu huwa fi daari sillatul mawsuul laa mahalla min i'raab loolu mënu koo xam kon dañ koy bañ ala kulli haal loolu la jublu wax waaye nag xëy na lim jubloo wax nag fii aayidin muttasilin bu fekkee nag ci aayid la moom boo xam ne muttasil la nekk damiru mansuub la lu bëri ba dañ koy dagg jaa li si darabta fi daarihi jaa dikk na addis ki nga xam ne darabta dóor na fi daarihi ci këram subaa duñ xam nañ fa xasaf su boobaa nag foofu doo xasaf xaagi li nga wax mooy jaa dikk na addis ki nga xam ne darabtahu dóor nga ko moom fi daarihi ci këram waaye foofu moom dëgganut ndax ni wax ji demee tax waaye comme lu mel ni nag nga wax ne nga bëggoon wax ne jaa àll si darabtu dóor naa ko nga xam ne amul leneen lu cay dolli beneen damir bu cay dem su boobaa am sax nga xasaf xaagoo bi maanaam jaa dikk na àll si nga xam ne darabtu foo dóor naa ko nga xasaf damir boo xam ne mansuub la su boobaa loolu amul problème dagan na foofu moom loolu daal xam naa moom la jubla wax kon wala bu fekkee ci wasf la comme liñ la misaal léegi
kon mallaahu muulikahu maa googu bu fekkee dafa nekk mawsul ma allati mooy la nga xam ne allahu yàlla muulikahu aji méngale la ko su boobaa itam foofa dagan na nga xasaf muulika nga xasaf xaa googu xaa gi nga xamante ne bii li ko nasab mooy wasfu su boobaa it dagan na comme ni nga xam ne dagan na ci boo xam ne fi'al la ko nasab ala kulli xaal kon ñu ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp loolu mooy li nga xam ne mooy dars bi ñu doon ni tey di jégalu itam salaamaaleykum wa rahmatullah